waaye da nga gis koo xam ne dafa am ijaaza bu muy doxal moo tax boo gisee ci silsila Seydi Hadj Malick moom ijaaza bi jóge ci Cheikh Oumar Fouti la opté parce que lu tax ci digganteem ak Cheikh Oumar Fouti maam Alpha daf fay dox te am na yeneen ijaaza yoo xamante si wér na lool yu dem ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi jaare ci Mouhamadul Habib Al Tidiane waaye ci biir ijaaza yooyu doo ci dégg maam Alpha déedéet waa nekku ca moom mu choisir lii pour jàngal nit ci kan mooy maam Alpha moo tax kenn mënul tudd gaaya te doo tudd maam Alpha balaa maa ñëw nag ci maam Fawade Wele léegi nag mu ne la kon Seydi Hadji Malick nee na sayyidi maam Alpha mooy sama sëriñ de mooy sama sang xaali mooy sama najaay soog a ñëw wa cheikh mooy sama sëriñ ñu ne ko nag loo ci topp mu ne rajaa yi mooy sama yaakaar ku la maa usari bépp jamono nag sama yaakaar mooy mawlaaya Muhammad ibni Abi Bakri Alfahima yoro wele ca gaaya moo tax yow mi jëm gaaya boo yeggee dugg ca armeel ya la ngay njëkk a def mooy laajteel béréb bu maam Alpha boo ko tiimee xamal ni kii mooy sëriñu Seydi Hadj Malick kii mooy nijaayu Seydi Hadj Malick yi bokk ak yaayam ndey ak baay léegi nag Seydi Hadj Malick mooy wax mooy jooy de moom mooy jël noonu di wax tàgg ba ñu ko tàggee maam Alfahima mu ne laa tiiba lil aysh in turbun yadummu bihi wa innani baada safi la aysi fii kadari Seydi Hadji Malick nee na laa tiiba lil ays dund mënatu la neex ci man Maodo dund mënatu la neex ci man Maodo in turbun yadummu bihi bu fekkente ne suuf tappe na bàmmeel tappe na ñaari leggi maam Alpha Maodo nee na dund mënatu la neex ci man waaw léegi nag sëñ bi nañ xool ndax Seydi Hadji Malick wax ju rëy ji dana ko wax ci koo xam ne n'importe qui la nag du ko wax ci n'importe qui de parce que li tax nee na ñett sama nijaay ma ko defal maam Alpha moo ko dalal baa maam Alpha moo ko dalal xaala cheikh mooy Laxdari maam Alpha moo ko may wird ijaazaal ko ñetti yëpp maam Alpha moo ko defal Mawlaaya Seydil Hadji Malick moo tax kenn mënul tudd dund Mawlaaya Seydil Hadji Malick jàmbaar jooju te doo ci boole maam Alpha déedéet moo tax mu ne wa innani baada safil aysh fii kadari nee na ba sama dund neexee ba sama dund setee bis naka tey dëddug àddina ak maam Alpha tax na sama dund nëx na tey sama dund nëx na mu ne wal aynu amiya Seydil Hadji Malick mooy wax de mooy bis naka tey samay bët gumma na sam i kaana fii sama min samay nopp tëx na wal qalbu udiu bil jamraati wa sharari Seydi Hadji Malick nee na sama xol bi tey mi ngi mel ne dañ koo wërale ay xali safara ndax tàng ndax lan ñàkk naa ki gën a cher ci man kooku moo doon maam Alpha maam Alfahima yoro wele xajjala su ko defee nag ñu daal di ñëw nag ci kan mooy maam Fawade Wele maam Fawade Wele kon jàngal naa la nijaayam kan mooy yaayam mu nga fa tëdd ci 1885 ci foofu nga xamante ne moo di sët ya yu paal léegi maam Fawade Wele ci 1897 la fa tëdd nga waxal ñu kan mooy maam Fawade Wele léegi nag li ma la doon jàngal mooy wa innaka la talaqal quran min ladun hakimin alim xam nga yàlla def la yéen saa sallam yaa ngi jëlee alquran ji ci ki gën a sell te mooy Jibril Jibril jëlee alquran moo tax nit honnêteté intellectuelle dafa war a am ci doomu aadama nit faaw ngay nangoo wax ku la jàngal Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu boo demee ci Ibaa Munkari Jaari nëbbul benn silsila du ijaaza bu mu am ci alquran du ijaaza yu mu am ci hadis du ijaaza yu mu am ci tariqa tijaani bépp ijaaza bu mu am bépp daara bu mu am Seydi Hadji Malick wax na nam fa jaare lam fa jàng ak lam fa def ak lam fa jële macha allah fii ci réew mi nag da nga fi gis sëriñ soo xam ne kenn du tudd jëleen jàngal déedéet te sëñ bi nag kenn xëy suba rek am xam-xam waaw am na koo gis mu toog di wax di borom xam-xam am na ku ko jàngal am na ku mu ko gërëmee am na ku ko jàngal moo tax nag loolu mooy maam Alpha maam Alpha moom mooy wéeruwaaye xam-xam bi gën a wér ci Mawlaaya Seydi Hadji Malick nga xam ne ki la dalal baa nag kooku mënatu koo dindi ci sa parcours déedéet maam Fawade Wele nag temps bee jeex waaw maam Fawade Wele nag moom mooy koo xamante si nii ne jigéen la woon joo xam ne li ñu njëkk a wax ci maam Fawade Wele mooy boroom xam-xam la woon ndax ku wattu woon alxuraan la maam Fawade Wele jigéen ju sell la woon xam nga da nga gis imam boo xoolee ñiy nettali histoire maam Fawade Wele li ñuy tagge maam Fawade Wele lépp la ca jiitu mooy ku fegu la woon ku fegu la woon waaw
ku fegu la woon mooy dañ naan la ba mu demee ca dex ga daawul yëkkati ay yëreem daawul génn ay cëram loolu jeunesse su sénégalaise jigéen ñi dañ cee war a jël exemple ci ne jigéen ju bëgg a jur doom ju baax du wane ay cëram ci bitti maam Fawade Wele yemul ci fegu kese parce que fegu kese nañ xam ne mayewul doom ju baax doom ju baax dafa am lu koy maye tarbiyu dafay maye doom ju baax moo tax bi mu amee ñaari borom kër yàlla weddi te loolu da koo donn ci sayyidatuna Khadija dafa am ñaari borom kër yàlla weddi mu ne dootuma sëy ba yàlla indil ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen jëmi ndeef moo tax jigéen ñu njëkk ña dañ daan teg seen bët ci borom leer waaye duñ ko teg ci borom am-am moo tax Khadijatu nag magee yonent yàlla Muhammad 15 ans gis ni kii leer gi nekk ci moom laa budda mu nekk ab yonent mu sëy ak moom moo tax Maam Fawade Wele tamit ba mu waxee ni dootu sëy yàlla subhanahu wa taala dinaa takk sama ndigg nekk ci biir daara ji di fi jaamu yàlla di rooti ca dex ga di indil taalibe yi nga xam ne ñoom la Ceerno Maalik Sow doon jàngal nekk ci daara ji di sonn di togg di liggéeyal alquran kaana qaadimatan lil quran nañ ko xam maam Alpha da daan liggéeyal Maam Fawade Wele daf daan liggéeyal alquran ngir yàlla ba mag ñu jógee waalo di dem di ziyaare ji mu yëkkati lam am ci ab séru boo xam ne moo ko doon ràbb ñi ne séru rabal la ñi ne ca jamono sér yi gën a cher ne bu ngeen demee joxal leen ma ko sama sëriñ Cheikh Omarul Fuuti te ngeen ne ko mu ñaanal ma barke kon yow jigéen ji sëy toog ci kër di am doom rek du solution bi mooy bis bu nekk del jéem a seet borom ñaan ngir mu ñaanal la sa doom d'accord ñaan lu baax la moo tax Cheikh Omarul Fuuti radiyallaahu anhu ba délégation ba yegsee toll ci 6 personnes dafa laaj ne ana maam Alpha génn mu ne ko ana sama yóbbante maam Alpha daal di wër bagage yi gisul sér bi mu ne ko ñaar mooy am benn mu bokk ca bagage yan jaay pour jënd ko bagage yu ñu sëfe mbaam mi wala mu bokk ci yu ñu neexale bëkk néeg bi mu wër sér bi gis ni kat sér bi bokk na mooy bi ñu neexale bëkk néeg bi mu jël ko jox Cheikh Omarul Fuuti Cheikh Omar yëkkati sér bi ne Fuuta borom sér bii de dana jur ëllëg loo xam ne moo may wuutu ci tariqa Seydi Ahmad Tidiane boog doj walee may seen ca biir géej gi te mooy doju Ngor moo tax waa ji daan fa gox boo mën a dem fii ci Sénégal daa fa fekk ndongo waaw Seydi Hadji Malick waaw moom la ko waaj a woye rek bëkk rek dara man alam loo kumba caam waaw foo dégg naasiril xaq bil xaq maw doo fa jaar waaw Sénégal bu mokkee rumbux ci tariqa Tijaaniya da ngay xam ni Seydi Hadji Malick ndax nag ba Seydi Hadji Malick ñëwagul li fi ëppal doole mooy tariqatul xaadiriya way juram wu góor moom Seydi Hadji Malick te tariqatul xaadiriya la nekk macha allah jërëjëf yaa imaam macha allah xam naa ne waxtu wi moo ñu xaw a xoj Abdourahmane xam naa damay jël la pensée du jour rek ñu tàggatoo ko tàggoo bu dul tàggoo incha allah jërëjëf ci lecture bu am solo bi tënkal nga ñu du ñàkk dinañ amaat yeneen jotaay yow moom il faut que di ñu wéttali ci histoire bi ndaxte samedi suba incha allah mooy gàmmu gaaya waroon nañu ànd ak Moussa aussi ci mu ñëwaatal ñu ci gàmmu gaaya bi waaye du ñàkk dinañu amaat yeneen i jotaay yoo xamante ne nañu jokkoo ak moom bu ko defee moo ñu fa teewal lépp loo xamante ne am na fa wala xew na fa incha allah dinañ leen ko dégtal ci matinal marhaban Sénégal ñu jël kàddu mag ñi Abdourahmane daal di ñëw tàggoo bu du tàggoo incha allah. maam Khalifa nee na góor du tiit ba fen góor du soppeeku góor du ñàkk ba sàcc góor du jàpp di bàyyi góor du jàpp bàyyi góor du ñàkk ba sàcc mu doon jikko yi nga xamante ne moom la góor as góor war a doon li koy ware mooy gore di ba dee gore ba dee moo ko gën yaa nañ yàlla dolli sutura mu doon pense bu am solo xaaj Gallo gis nga Sidi Seexul Xalifa Sidi Aboubacar li mu wax nii moo waroon a nekk bàkku njiitu réew mi maanaam Sénégal ci tracé bii la waroon dox waaw ba sàcc góor du xam bàyyi waaye góor du su ko defee nag man dénkaane bi état bi laa koy jox ñoom
ñoom état bi nga koy waaw jox ñoom laa koy jox nañu ko dégg nañ ko dégg. macha allah lan ngay tàggoo bu dul tàggoo. waaw tàggoo bi day da ci jiitu. xaaj galo mooy ginnaaw bi ñu santee ñëpp gërëm leen. ma fàttali rek sama bés ba nga xam ne. incha allah ma ngay am ca dëkk bu ñu tuddee Ngay Jawaar. Ngay Jawaar di suñu gàmmu. di suñu tarib alquran. su ko defee nag. ci njiital borom dëkk bi Baye Souleymane Gaye ak mboolem askanu ngëyeen yëpp ñi sant Gaye ñëpp. ci njiital al imam Souleymane Sall mi dégg mi yore daara jeeg jàkka ji. ayca. ci njiital Mawla kër Seydi Alioune Ba. ak kër Seydi Alioune Boy. ñu ngi yëgal mboolem dëkk yi nekk ci commune Ngourane yëpp. ak commune Ngoumba Ngeewul yëpp. macha allah dëkk conférence ba nga xam ne ma ngay am ci Ngay Jawaar. incha allah samedi le 19 bii di ñëw bu suba bi bu delsee. le 19 incha allah incha allahu taala su ko defee ñuy sàkku mbokk yëpp ñu teew ca. incha allah di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla may ñu yegg ca. amiin yaa su ko rabbi. defee ñun dama paar maa ngi ci invité bu baax Seydi Alioune Boy ak waa Ngumba yëpp. incha allah di ci invité waa xaaji yëpp. di ci invité bépp mbokk. jërëjëf boo xamante si ni ne. suñu kàddu mënul egg wala suñu xel demul ci yow waaye képp ku askanaloo ci suñu côté yaay ak suñu côté wayjur rek ñu ngi la ci invité. incha allah waa Ngay tamit ñu ngi ci invité dëkk yu ko wër yëpp su ma limee damay jum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu mu ngi noonu le 19 incha allah yaa nañu ko fekkee ak jàmm ak salaam ñu teew fa ñun ñëpp ci barke nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lu ñu fa ñaan yàlla nangul ñu ko waaye jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu ñu mënti nekk ziyaare ci bu baax Hadj Moussa Niang nekk foofu la ca Gaaya Hadj Moussa merci beaucoup ci reportage bi am na solo jaajëfal waa Gaaya yëpp ñu ngi ñëw waa Asfiya yi ànd ak yéen ba gàmmu gi ñun ak yéen ba faw lépp loo xamante ne ay découverte la bëri na ba ci jumaa ji dinañ ci ñëw incha allah ci spécial yu ñu leen jagleel ñaanal ñëpp jàmm Abdourahmane merci beaucoup sàkk ko ci yéen bonne suite des programmes sur la lumière de l'islam la lumière de la tariqa tijaniya bon week-end asalaamaaleykum wa rahmatullah من له زاد قليل مفلس بالصدق